Cheikh Abdul Karim jaar jaaram ak la ko may ceexam gu rëy ga mu am su ngeen ma digloo ma wax leen Cheikh Abdul Karim jaar jaaram ak la ko may ceexam gu rëy ga mu am yaakaari jaam ni Sëriñ Tuuba de mooy ki ne woon yoonu murid wile ak jaayante mooy taxam mboolem ña jaayante woon raw nañu maas ba diwee ña gàntaloon ñëpp a des ginnaaw te duñ masa yam Seex Abdu lool la xamoon moo tax mu teel a laxasa dem fekki Cheikh Bamba far jébbal ko léppi mbiram naa ko ruuxi wa awlaadi wa matlabati diini wa ahli jëlal yow Bamba yaa ma tëggam a Cheikh Abdul Karim lii la waxoon ca ba muy jaayante ak Bamba wax ji maa ko gis ci mbindam su ngeen bëggee it ma leeral yi bayit ci wolof te jar na leeral de bii pas-pas du ñépp a ko am daa wax ne ruuxam njabootam ay ñoñam ba ci sax diine ma ku càkkutéefam jox na lépp Xaadim te it ginnaaw bam waxee lii jëf ja ëpp na xel ñam jamonoon teel ca foofee ñépp a yéem mi jëfam nee nañ amul benn yoon boo xam ne mooy na ndigal te nee ñu foo ko masaa gis derga man ca ndiggam bëggug sëriñ beeg mbégam lay sàkku fu masane ci lii la sax ba sëriñ Tuuba tofal ko ngërëm muy Samba Ndaay jantu njolloor xëy na dang ca kaw bokku ca góor yàlla ya yéegal murid bu ko gëm muy Samba Ndaay jantu njolloor xëy na dang ca kaw bokku ca góor yàlla ya yéegal murid bu ko gëm mboolem ñi jaayante woon ak Cheikh Abdul Karim defaru nañ zahir ak baatin te am nañu ndam mboolem ñi jaayante woon ak Cheikh Abdul Karim amuñ naqar fii ci duniyaa duñ ko am fa nu jëm ngir moo ne woon rus na ma jël ñaqu nit ba ëllëg may tàbbi aljana muy dem naari loolu du am kon ku ma jébbal mbiram man Cheikh Abdul Karim bu dëggalee